fekk ci bërëb ne ko kooku Abdul Qadir mu ne ko waaw mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw Cheikh Abdul Qadir nekk ci bërëb ba ca déwén fa Seydina Xadir rombaat ne ko yaa ngi fi Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Hamad Dabbas mi nga xam ne moo doon sëriñam benn bis mi ngi koy nattu ci Bagdad ñu jaar ci pom bi di julli ji biñ dikkee ba ci digg dex gi Cheikh Hamad wàññi ko bëmax ci Abdul Qadir mu daanu ci dex gi feey ba génn wañ mbub mi solaat ko toppaat ca def na ko lu mel noonu nangami yoon te Cheikh Abdul Qadir Jilani bi nga xam ne soobu bi mu daataan soobu ci yoonu tasawuf dafa génn di dox bis romb aw nag wi ne ko foo jëm mu ne ko damay jëndi nang mu ne ko suñu borom bindu la ngir loolu daf la bind ngir moom nga jaamu ko te booba soo bëggul ci yoonu tasawuf damagul jàngi mu dem jàngi bi mu jàngee ba àggale jàng am na ci Bagdad li ñuy wax burj mooy tuur dañ ko tabax ay nit di ca dëkk ba mu yàggaay bi tax mu màggat bay bëgg daal ñu abandonné bàyyi ko wacc ko fa mu ne dëkk ba sax toxu wacc ko ca àll ba mu dem burj boobu ba tax ñu tuddee ko burjul ajam yi ci Abdul Qadir Jilani du arab ajam yi ajam mooy làkk mooy turul arab rek ñu tuddee ko burjul ajam yi ndax nekk fa amul làmp du taal guddi lekk na fa fukki at di jaamu yàlla di gis nit ñi booba demagul ci àll bi am ci ñaar fukki at fanweeri at am na ko ci tërbiye Seydina Xadir moo ko doon tërbiye Seydina Xadir mas na ko fekk ci bërëb ne ko kooku Abdul Qadir mu ne ko waaw mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw Cheikh Abdul Qadir nekk ci bërëb ba ca déwén fa Seydina Xadir rombaat ne ko yaa ngi fi wala ba mu ne ko waaw mu delluwaat ba cati ko fa ba ca déwén fa mosoo ba ñëw yeewi ko te ba mu juddoo bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu juddoo nampuñu bu weeru koor teroo du ñu namp ween am na ci ulama am na ci awliya yi ñu bari mën nañ koo lim yoo xam ne nampuñu ba tey ci weeru koor bi dañuy wax mi man saamatil mahdi kii woor na ci berso diw sàngam woor na ci berso bi diggante boobu li ñu ci xam lépp mu ngi mel ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ruu ba mu duggagul ci yaram dafa xamoon lépp bi mu duggee ci yaram mu tawat yoo xam ne tax na mu fàtte li mu xamoon lépp mel na que borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi ko yuur bi yëngu xam mu fàtte li mu xamoon lépp xamatu ci dara buñ ko yóbboo hôpital ba faj ko ba mu wéraat mel na meloon daal di xamaat la mu xamoon lépp ruu bu fekkee ne ñëw na ci yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind mu tëx lëndamaayu yaram tax ruu xamatul dara mu fàtte la mu xamoon bu tërbiyewoo ba nga xam ne li adduna am ci moom ci wàll dañ na ba nga xam ne li roo am ci moom ci wàll ak li yàlla am ci moom ci wàll day fàttaliku la nga xam ne moom la suñu borom ba muy bind roo yi la xewoon lépp daf koy fàttaliku ci Abdul Qadir Jilani teewul mu jaar ci tërbiya Cheikh Ahmad moo doonoon sëriñam bokk nañ ci ñi gën a mat seen jihaad naf si yàgg am na loolu seen rëyu mbir itam moo koy waral ci Abdul Qadir Jilani dina am na ñaar fukki at ci àll bi am na at moo xam ne day naan rek te du lekk am at moo xam ne day lekk rek te du naan am at moo xam ne lekkul naanul. waaye kon yi daañu leen nekk ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu jaamu su borom ba àgg ci àgguwaay bu kawe gis am na xar bu ko ëpp doole ba mu wël ba di ko si jëm ni ko Abdul Qadir Jilani man sa borom gërëm naa la daganalal naa la lépp lu ma tere woon mu dee ne ko ixsat yaa daañu la sori yow ku ñu rëbb gi li dellu toox ne toog ba toll ne mbot di tëdd dal ba ak si moom ne ko ma yow noo ma xamee man day pexe mii réeral naa ci lu ma juróom-ñaar ci wàll yow nan nga ma xamee mu ne ko benn sans borom du daganal mukk lu mu tere fa inna allaha laa yamuru bil fahsha ñaar sans borom boo dee dégg waxam sa nopp rek du ko dégg sa mboolem yi cëre koy dégg ba ci sa karam yaram doo xam fu mu la féetee wet bu ne la lay féetee te yow bu nga waxee yaa ngi ma féetee ko sama nopp rek la dégg ma dal di xam ne yaay taxakat bi yaay ku ñu rëbbati yaay noonu yàlla ma ne la extra yàlla ayin ba tey Cheikh Abdul Qadir Jilani moom radiyallahu anhu nee na xam gi mu xam yàlla ak coobare sañ-sañ bi yàlla am ba nga xam ne lu ko soog def ragalul kenn yéemul kenn jaaxadu ko mu bind jaam ñëpp ci
ci kaw coobareem jàmm ci nekk mu àtte ci yow da ko soob te benn mi def du ko mën a faj nee na sama borom jox dama ñeent fukki kóolute yoo xam ne sax dara du ma ci tàbbal la neexul ak texe rek ak sama ngërëm laa la lëkkaleel waaye nee na xam gi mu xam kàttanu yàlla ak sañ-sañam